السلام عليكم ورحمه الله واو ماغي تدي سخنا كو جفال مدام جاي نيك دومو مالا دغ يال ني جيم سوني دك مام سوني ويجور دك فا سوني باب ديكو بيغي ني فاسيني فدالي كولور بي رك فاسيني ديم با مالا بين جودو با ليغي نك نين خاموني فدول والو دومو والو لاج سوني دك مام لانيو ام fassiyene dem rek gamu and ak suñu sëri señ mansour jëmmi li dal lañ fassiyene def dekk maam dam xarige wa ke kon assalamu alaykum ñu ngi leen di nuyu di leen jaajeufal di ñaan yalla gamu gi ñu gamu yalla ñu ko gamu wat bari dal nañ ko gamu muy am jamma yalla ci bi bok ci barkeentu bi sallallahu alayhi wasallam no ngi sant nak sunu mbokk yi nga xamné bu jige ay jog rawanti na jigen yi nga xamné ni admi yépp dañ koy préparer pour gamu gi ngir lan ngir yalla ak yentou be bok kon les police way di def yalla ko yalla gis yalla nako yalla fay ku ci am aaju yalla nako yalla fajj yalla na yalla teggi fi jafé jafé yi nek ci rew mi do ñu ñaan yalla ci dëkk bi yalla nako yalla fajj no ngi sant lu bari yalla na yalla gëreem ñu yalla yalla gërem leen yalla yalla fay leen ci barke yentibi sallallahu alayhi wasallam yeen ñi nga xamé ni yeen yor caméra bi wax deug yalla abi sama waji nga xamé ni ñimeewuma sax waye nak amul pexé kon yalla na yalla doli jamm ak ciro wa qila fi raja wa bin zidalika jarra jamware wa gis nga de sul gam yi wa gis nga gam wal na mo nang torop bi lay way ko nu ko def sak ane rek bi essay ñuy ci lu ni mo lo mo xam nañ gam ci jam e ko war jam mo lo gam ci jam to sama gaay ni ñepp ngi ni taw wa lol non gam gi gaan sul gam la dang ko fonku bay bi lay gam gi mo ngi gëna fonku ci lo mo ne gis mo lol non bi lay mo na nañ am ñu bokkuñ lu du waro حتى مارا آمن آي الجوز يا وفي زمانية في الآيام جابالات تلك المثابات السلام عليكم دين وعمال ما لين دنيو di len gërëm di len sant di len ñaanal yalla man la alsan doomu assane pen contane na ci gamu gi lool nak contane na ci gamu gi lool len rek lañuy joy moy gëja am yalla na yalla defal ñepp jamm may ñu gamu gu neex ci barke serigne babakar assalamu alaykum yeen wa malla ma ngi len di nuyu aïcha diop fall ma aïcha tu ndjay fall ak madjaw ma ngi leen ni ñew na ci gamu malla gi gamu ko saan gi malla ko sante yépp ben la no bokk meena maam ken man leen rañat le ku dem ci gamu gi ñewat ci gamu gi no ngi ñaan yalla rek yalla na and bi yag yalla na and bi sax yalla nu yalla la fa ci chat yalla nu la yalla la fa chat yalla ma ñu fekk ak tal ak yir sama doom yi nak wa kër jobbe ñoma xotte sama nuroole bi ma sal passal ma ni ma tata rek da dem gamu mala ma ngi leen ñaanal ma ngi leen ñaanal gu defal ak wir lañu man reen yalla nañu man deewal lu kepp contane na lolou ci gamu gi contane na torom na contane na lolou yalla nako teewi deew ni bare ken baña ma ngi wa sante ñoy and ak wa mala comme mala sante xewle mala jox bu mala xewle sante jox ñepp ben lañu mama nga sante mama nga mala ñu nekk ben gamu gi nak comme ren yalla dafa def mu yo gejona am ñu non daan yalla yalla na yexé jamma yalla ñu nak ci jamm ak salam yalla ci gam ci jamm delu ci jamm ñepp fekk jamm seen kër lool do nga la amalam assalamu alaykum bu ñu sante yalla julli ci mom nak no ngi leen di nuyu di leen siara di nuyu mbokay di nuyu julit yépp di nuyu wa Louga
gamu gi ganu gamu annuel la yalla mi directewul nak di jox nu ci bismillah rahman rahim bay no lugo gamu gi ñu diga ci digal lu ñu ko joxe won seigne moustapha wax ni gamu mal ba ngeen daan départi ni ngeen ñew ci keur gi ñu siar mag ñu baye non lolu bo siaré ci keur moustapha ba paré mu ñaan nu départ mu ni ngeen jaari lugo keur alhaji rasid mbay ba ngeen demé keur alhaji rasid mbay ñu ñaanal leen ngeen dem keur ablay bar fanan fa ñu yok seen bok siar ak ñom ba ngeen fa joggé nak ngeen doora dem fa ngeen jëm moy seen dëkk bu ñu joggé mal bu ñu joggé keur ci moustapha nak jaar nañu fa ñaanal nu jaar nañu keur alhaji rasid ñaanal nu nongi prane ke ablay war mbolo mangi ni taxaw adini ñepp gi taxaw bu ñu prane ke ablay war ba nongi para war jallu bu ñu fi joge daanu jaari keur mu mor sar su sul prefa ba tok waxtaan ak mom xamni sul prefa bi da ci rewam lu ñu dugga sa falanu bokk rek waye ci rewam lu ñu dugga bokk ci mom waye mbolo mu tolni kenn du ko duggal fo xane fi jek mam ci lu tolni nit ku ne and nga and ak mom te do jaar ci super bé nu waxtaan mom mënu fa joggé nak nu wacc nak mal nak ci dëkk bi ñu dëkk siar ak bokkay bu ñu joggé ci siar bokkay and ak ñom waxtaan ak ñom wax ak ñom siar leen bu ñu fa joggé bu ñu waxé ba paré nak joggé ci lolu daanu dem keur serigne ba siar keur serigne ba muy gudd muy ngonu aljuma bu ñu joge ci ngonu aljuma ji nak do la dem sa tante ba am ñu cérémonie bo xane bi nak sur préfet mo ba ñewal bopam bu ñu waxtaan sur préfet ba paré nak bu ngone nak ñu tante bi serigne Ousmane Fall moy taxawé gamu gi ci ndigal keur serigne Moustapha Alhaji Mansour buñu fa joggé nak Ndiaye Jamil moy way gamu gëna ba yalla yonté bu boba ak légui nak gamu mal ak légui juroom ben fukki at la ak juroom ñaar gamu mal ak légui juroom ben fukki at la ak juroom ñaar nongi ci nek nak guddeek beccëk mag ñeñu ko waccé nak nongi ci ndigeelal mag ñi ci ndigeel Seigne Moustapha ci barke Seigne Babacar ci assalamualaikum wa mal ñoo ngi joggé Dakar joggé kër Serigne joggé Lugo ñoo ngi ci Lugo jëm mal la di jëm suñu dëkk maam suñu ciosan ñoo ngi ñaan yalla yalla tek na ci yoonu jamm dem ak jamm delu sék jamm téwu fi di ren ya ñu téwé de won yow mu indi camara bi yalla nga ka téwé waat ba kay camara yalla man nako sañ nako yalla mu ko man nak yalla naka yalla tek ci yoonu jamm sunu doom yi nu ànda yaa nu doon mag yu am ñam yàlla teg na si yoonu jàmm yombal na lu nuy wuti dem ak jàmm dellu see jàmm bàyyi fa jàmm fekk fa jàmm ñu fi teewe ren yaa nun ko teewee de woon sunu mag yaa ngi nii nag taxaw sunu doom yaa ngi nii taxaw sunu ginnaaw sunu mag nag ñooy asan pen di mànkër pen ak ñoom sama Nijaay Thiaga bakkar yi ñoom yaa na leen yàlla may ndam may leen gudd fan ak wér gi yaram ak wér ak wér le ñoom baay baara ngi noonu jëm maan la yaa ne leen yàlla lafal cat loolu si turu ak xéewal waa përeen daal si kaw si kanam jigéen ñaa ngi nii xale góor yi si topp mag ni yaa ne leen yàlla lafal cat يرجو من الله عونا
اللهم هارون هارون موسى والعبد الرحيم يرجو من الله عونا غير معتصم يرجو من الله عونا غير معتصم يرجو من الله الله عون الخير المتسم يرجو من الله عون الخير المتسم يرجو من الله أسب العليهم وابل الكرم يرجو من الله عون الخير متسم يرجو من الله gamu gi mom wax deug yalla neexna mom wax deug yalla egg nañ ci jamm waaw ñu ngi keur momar sar waaw ñepp ak ni gis waaw mom mom neexna torop waaw wax deug yalla waaw assalamu alaykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di ziar di leen jox seen waccu way di wax bismillah ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdulillahi rabbil alamin man marem ngay la tuddu may xamadam djob seni pap djob wa gam gi nak ciosan la yagna li fi mam ñi bayyi won rek ñu continuer diko doxal rek comme li mag ñi di wax pousse bi bu mujj ci xalé rek mu reer ci sunu loxo yal nañ ko yalla doxal ñu yag diko fété ni ba ci sunu setat setat barki sayidina muhammad top sunu wassala seigne babakar assalamu alaykum sama jarba di lan wax ni dam mala tak lañu jëm mala tak na ko xam xamni dekk bu mag la dekk seigne babakar la dekk seigne magay la gam gi ñuy def nak ciosan la ciosan la ñun peut-être mënu ñu ci wax sax mënu ñu ci wax lu bare sax mais amna tuttu luñ ci xam li nga xamni mag ñi ñoo ko netti mag ñi ñoo ko netti kon nak lo xam ay mag ñoko doon def dem ba jox ko suñu sen sep sen ay dom sen dom jox sen seut kon warul ñaaw warul ñaaw dañ ko wara fonk walar na am suñu aduna yep ñu war na am dakalan dekk ne walu na am di ñaan yalla li ñu jubli fi ñu jëm muy walu lepp luñu fa ñaan rek ci muy xewal rek yalla nako yalla defal ñep di ñu ñaanal ñep ñep dem ci jamm del ci jamm tur bi mariam ñang la seri ma seer mboñ mi taxaw moy borom auto bi nak lumu man ren yalna man dewen luko op ñong ci ginaawam nak ragalu nu dara ndax mom yalna nu yalla sagal sagal mbolu mi julit yoon wi neexna nak neexna bu fi yemo na neex waye no ngi jëm suñu dekk maam ya yalna nu yalla taxaw mbolu mi julit ak lu bokkal yene a fi ñoy keur mo sar bu fi joge ñonga jëm seer tek ci gigej tek ci mal fofu nak moy geble ba fofu nak bu nu gamu rek gamu jeex no ngi ñaan yalla yeggale yep rek nu fekke ñun ñepp fek yalla ande bi yag te sax rek
من الله من الله أونا غير متازي واو جامعي والدالني جم ديري مام واو نخفرني دكفرني تسانو نحن موم ما نيخ سكر سرين سيدي جميل waaw ñu ñew lugo mo raw ko ñu yow kër maman sar mo raw ñoo nga jëm nang sa suñu dekk maam waaw gam gi neexater ñom dafa ala daw rew ñepp ñew goor digeen mag ndaw ñun nang contane nañ ndax ñoo ngi sante suñu alaaji bu baax bi ñu indi fi waaw limu mel reen yalla na man deewen lu ko upp yalla naka yalla bayyi suñu kanam ba muy kuru yalla nako yalla bayyi suñu kanam bañu diko sago diko titero voilà ñu ngi sante yalla suñu borom bu baax di julis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ah niñ ko téwé ren yalla nañ ko téwé ngi di diwi di won dakal ñu ren ah ñu ngi jëm suñu ciosan rek suñu dekk maam ko ñu ci do xala ñu yaro xala ñu mag ah bu gamu gi ñëwé nak ma sha Allah suñu xel walu rek lay nekk yalla nañ éggalé jamm yalla mi ñu indi délo ci jamm alhamdullah rabbil alamin mal ma ngi ñëpp ha siar ñëpp ñogi mal bi waj gamu mal bi xam nga ñogi kër mo war sar waaw namoon nañ ko torop nak yag na lool ñu namoon gamu gi waaw xam nga di wax tamit lance appel tamit police yi tamit ñu xamne gamu lañu dem quoi wa ñu ñima yalla tamit nimbal tamit touri gaan jappalañu xam nga li dañ ko namoon torop luma 3 ans yi amul xam nga wa ren dafa wara neex wala wala yëpp yëngu xam nga di ngeen gis yeen leneen lu bokkol ak li ni raxas nañ def bu mu set wi affaire mom naay sa mom wa yeen tamit japp ngeen ci affaire gaan sultan kay bilahi sa kaw sa karam rek waaw jamu ci yeen wala a'da'u fihi ma yarju min allahi awna al-ghayr mutasibi yarju min allahi وزال أمر أتى من ربنا الحكم يرجو من الله عونا الغير متسم يرجو من الله عونا غير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كون بوكي السلام عليكم ورحمة الله يالا دفنا نينكا دان دافا يالا دافالات نانكو نيغي ني سي مالا تاك ñi ngi togok imam bi togok federation de daire de malla eladi dawdo gay togok secrétaire général bi al ousseynou pen togok ibrahima ndjay membre du bureau ak ki wax ak yeen khalifa ciubu président organisation gamu malla kon ñi ngi ni ñep di jaar ñep di balu ak ñep adatan rek comme ni nga dan def rek mom lañ koy defé
suñu chef de village dafa absenté joxé na ngant waye Aly Gueye mi di imam mo koy représenter ñu bayiko rek mu dalal gan yi ci turu délégué rek chef de village bi ak ci turum mo mankani moy imam bi kon ñu déglu Aly Gueye imam assalamu alaykum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي جاموجي. تيجيت الألهاج داود أجاي. أغني مكو بوكال. سكر ترسن الغزين بن. أمي يا خليفة شبو. ديجا لالنيا بني مكو بوكال. ما هي تماي واقعية ترو مالا. دين واق بسم الله. بسم الله سيد الفلاس بسم الله ني نو بوكال مال ييب دي نيان يالا مير مي ناني كو دوغي يالا نكو اغال جام نان يالا ديف ليب موي ييو خانا نان يالا كاتنال با نيو غامو كو ني سي لاني مالك بوغي ماودو نانا وان نكا بايت بسخادي بوغي ديف ماغال غام جودي gamu gi ngeen ko magal ci yew mo mawlido ko bi salafun waqirin fa bi tasimin jaw sujoni wayatam ala azimu layla al wiladati hizbatan salam yakuna wal haram mulul debe ñu fogaru lepp lo xey debe andi jam jam yep nañu and baye xel lolu ñu gamu ko ni ko mawdo santane wadena gamu de way neena sama wote gamu moy niñ ko def ngir wutuk tuyaba ko na lepp lu ci rax lolu rek bokul ci gam niñ yalla samé ñu dajé fi ci tambalé yi yalla ñu bolé samanon ñepp kenn ku nekk delu mu jégé won yalla nangul ñu defal ñu ko moy suñu tekhaya dina ka lakhira sama mag ñi jitu won soso ni ak yeleen jitu yalla yak seen leeru barsak ñu sant yalla bu baax ñu ngi gis ni ma ngi jere ñoon barke ak mal la ñu ngi gis yalla yok man nak sama nijaay bismillah len yalla ñu bokkam jam yalla ñu yag jité ñu and ak yow ci jam ak sufra wa tabarakallah rajaf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya al imam jerejeuf kontan nañu wax deug yalla kontan nañu wax deug yalla jerejeuf gay yalla nak ñu yag reservoir jerejeuf yene fi nekkal magni yene remplacer magni ma sha Allah matna sek fi lañ dan taxaw ak tonto magan jay sa papa num tudde Medun gay eladji medun gay ak tonton daoud mi mu nek sen rak kon nun bu ngeen deme tay bi yeen nek imam nun ñu nek sen rak tonton daoud nek president bi vraiment kon ndono bi yaxul yalla bu mu yaxo ci ñun ci amna ci yaakaar du ci yaxu inshallah taala kon legi rek dañuy duggal gor gi xamni moy president eladji daoud gay president federation des daire de mal ñu bay ko rek mu wax mom nu mu ñewé ak ganam ak lumuy denk wa dekk bi kon gor gi bismillah okay assalamu alaykum ani ngi leen nuyu ngi leen siara di leen ndokel ci bisu gam gi jotal nuyu mbolam ñu joge dakar ak ñu joge ci yeneen gox ci rew mi ak ñu joge bitim rew di leen jotal seen nuyu sen siar ak sen ñaan yalla ci ngeen yag fi
يلا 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 wa xej xej ci bir mune nak fa bayil boutique place da boutique fa dekk te dafa melni dañu jox dañu wax rek ni nga xane non lu ñu wéle imam wax doyna seuk yalla dogal nañu ñu ma ngi digalé won ak suñu sëriñ la ko wax nañu ko xon nañu ko sëriñ bi mu ñu wa sor jamil bëssal lu ko khalifa bi alhaji rasim bay waxnu ko ak waakar ablay war ñu leen ñu dal li ci am moy ndigal ak denkané ndigal li seigne mustapha moko joxe mo joxe programme bi ta mo no waxone bu ngeen xey ba wara dem na ngeen ñew fi ñu waxtaan ak yeen ñaanal leen yeb leen seigne mustapha mo no ko wax mu ne bu ngeen fi joge ba ngeen eggal lu ko ngeen wacc ci gor gui rasine bay ngeen siara ka mu waxtana yeen ñaanal leen bu ngeen fa joge na ngeen dem karab lay war ci jabar gi la bokki na ngeen fa fanan da combat du dox goudi ngeen fa fanan ba beurset ngeen xey dem mal fekk ba seeni bok ñu teru leen terel leen ngeen safonte ñom bu jott seen ngeen magal goudi gi yonenti bi bu ba seen ngeen ñaanalante ñibisi koku moy ndigalal gamu gi non la gamu gi doxé won ci non la lu fasiyene bu doxé bu fi ñu tok bo moy ndigal li bi ci top moy denkan bi alhaji morkan fa rahimoullah gamu mal 2010 bu ñu fi joggé ba ñibi mu ne ci seeru ñu ko be ci kanamu serigne bi la wax serigne bi ne ko serigne gamu gi de suñu loxol la nekkon nun nak mbolo lu won jeex na nu bu mag algi mi no fi def mu ngi tok algi tok mu ne ko legi na ñi la nu am lepp lo ni wax bo ligé nang ko wax ak ñi lepp lo li lañ la wax noko wax no nga lay denk ñi ñom la nu am ba ñu paré ñu ñu fa togon ñu ne ma na ci tontu bama ci tontu nuyu siar bi ba paré nuyu serigne bi dama nga wax ni ñi li wax degg nañu ko nangul lolu len ko no ngi talal yalla loxone di la talal loxo yow nga ñaanul denkaani bi ñu denk yalla yalla samal nako ñun nak daanu ko sam ba yalla dogal ci ñu ko so lool rek moy gam ndigal seigne Moustapha ak denkaani man ni e bu ñu ñew fi nak yalla dogal dimbali ñu ba joge ñu Dakar ba ñew fi degunu ben manke manke ci ñewal ci yoon bi degguñu ko kon ñu ko sante yalla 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 lu ko yokal ko kenn ku nekk dolu ci kërëm bu ñu ñëwé ba fi nak lepp lu ñu fay wax lu señu Moustapha waxo nak fekk fi imam fekk fi chef de village lepp lu ñu fay wax do no doyno ñom lañu wax rek doyno na ñu lool ñu ngi sante mbool yi ball yépp nak di sante njabot gi aussi ndax kaddu gi du xam xam du alal yene rek la ak kolute yalla yalla samul nuko yalla lenu yalla musul ñum te ci seen kam ci barke yonentu bi assalamu alaykum wa rahmatullah ah gor gi jere jof wax deug yalla fi nga daan jaarale aussi jaarale waat nga ko fa yalla na yalla yagal la suñu kanam yagal nga yagano jité ba lila ma ngi denkon bañu reer sa loxo te am nañ ci yaakaar ni du reer sa loxo nun kay ñoo am problème waye yow mom wax deug yalla sa jaar na ngi bëgg wacc jërëjëf gay jërëjëf kontaan nañu bu baax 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 légui nak ñu jëgulal suñu secrétaire général muy Ousseynou Penn xamni wax deug yalla mo doon bind di dox di wax di lijeenti di dem di indi di yëri di jël ñepp kon donc mu ngi ni tok ñu bay ko rek mu am yu mu ñu ci léralal tuti rek ci problème bu gam gi santante gëreumante bi ak ñaanalante rek ñu bay ko al Ousseynou bismillah الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة مع السلام على أشرف العباد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
mbokki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki wa malayi suñu kilifa bu waxe ba pare rek muy elaj dawda waratuñ ci sanni ben bat dafa nek ne moy kilifa gi ñu yaatal rek waye bu sanni rek warona ni talaleen loxey ñu ñaan waye dafa yaatal dañu ko sant nak fi ci biir dekk bi gërem ko ñaanal ko yalla ndax dafa am qualité ñun ay jarbar luñu di ay njabot waye duñu ko yag xol diko top diko top diko top ba gis ci mom lo xamni doyna ñu sekk ku mandu la ku gore la wax katul deug la lum la wax ma nek ci lepp lu bok ci tiaxan xamu ci dara motax ñun liñu koy titiro di ka ñaanal yalla mu yag fu lol ti wër yalla xam na ko yalla xam na lol yalla xam e bu ko defé nak liñu ci fatali tuti rek moy yalla mo dogal mal ci bopam yalla wërsele ko yalla dafa ko wërsek bu tolna mu am ñaari gam ben bi passé na ci wër wi ñu genn la 14 et janvier benen bi mo nekkal ni walu gi yeb man lañ wax ni mom rek moko ci am ci ben bu ñew rek ñu ni ma sha Allah oo luñ ci sant yalla bu baaxa baax di gërëm itimit doomi mal yeb muy goor muy jigen ñepp japp nañ ci gam ko melna khalifa mo jité won commission bi laj xaaliss e Dakar gi yeb fune wër na fa am ñu dem bul am ñu dem tiwan bul ma sha Allah kum ci dox nuñu luñu man gis nañu tamit do malay def nañu luñu man ñu fatali suñu bop nak di leen fatali ni fi noko mom fi lañu juddo fi lañu yaro Senegal gi yeb bu doon suñu sago capital bi nek Dakar nek capital Senegal bu doon suñu sago suñu bëgg bëgg malalay doon ndax malal ñu gëm fa lañu juddo fi lañu yaro fa lañu magge ba xam bax sogo dem Dakar ba taxna ñu ngi ñaan ci Yalla tabarakallahu taala bepp doomu malla wala ngay gan gu fi ñew soxlo bo mëna am Yalla Yalla faj jangoro bu nekk ci yow Yalla Yalla shafara ñun ñepp nak ñu ngi nekk ben dank andlo top ci gënaaw Elhadj Daouda lu mu wax ñu japp ci lu mu téré inshallah rabbi ñu bayyi ndax loolu Yalla dogal kilifa bu la gëne jup fekk lo fekkul xam lo xamul war nga ko deglu ti nonu ni rek ñu koy deglu khalifa ñu ngi lay sant di la gërëm yow ay tamit ak commission bi nga andale bo organisateur ñu ngi sant ñepp gërëm ñepp ñaan yalla yalla na lepp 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 gëne ni mu daan amé bi jaay nabi mustafa assalamu alaykum wa rahmatullah ah cheikh le general jurojeuf ousseynou leer na nañ wax deug yalla ma sha Allah dana yalla fay barkel dana yalla yagal la suñu kanam yow ya fité ndonay magni parce que mala gën wal yeb wolum la jurojeuf pen dana yalla yagal la fi yow timit bu baax baax ma sha Allah kon joxe ibrahima ndjay rek comme président commission secteuru tiawn pel ndjay bi الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم غناو بو ني سانتي يالا جوليس يننتي صلى الله عليه وسلم نيانال ماغ نيغا خامني ньо بوك تد في تي لي ني دوندال ليب تاي سي نيوم لا جوغي ньо ديلو دي نيانالاتام ويجور يي دندك نون مودي بريزيدان bu federation de daire de mal di alhaji daoud gay fegek al oustaz seigne ali gay mi nga xani mom la yalla bayyi legi ci bop juma bi ci dekk bi di nuyu mbolo mi nga xani ñoñu andal ko melna grand yahyi ci bu mi ci sama chamoñ bok mometam ci mag ñi nga xamni ci intellectuel yalu dekk bi lañu ñu leen di soxlo fuñu mëna toll bokatam ci conseil technique bi nga xamni ño yoré la nga xamni ñoy doxal ci biir dekk bi di nuyu Babacar Thiou mi nga xamni mo doon wax legi fa tabarakallah mom mo yoré commission de l'organisation bi lepp luy dox jëm ci dëkk bi mu di walu commission de finance di walu commission lenen collecte xaliss yi nga xamni mom lañu def ñu andasse ak mom yëp mom moko jité di nuyu tam suñu secrétaire général bi nga xamni administrativement mo yoré walu kayit yi
mudi al oustaz ousainou pen e ganaw lolou wax ju du bare ndax liñu wara wax lepp kilifa yi wax nañu ko liñ ci wax rek moy gamul ga nga xamni mom mi tay di gor gui daawde ci ñuko bokk sos en 1975 mok mag ñi ko soson mok ñoma andul e ba bisu tay ji defanaani bo teggé ko ñaari at yi passé ci fièvre gi ci luñu tok ti gamuñ koku nak dafa wuur sénégal yeb wuur aduna ganaw lolo tam ñu dollu di leen gërem di gërem nak wa dëkk bi yeb ndax ben loxu du taccu banena la nga xamni bu ko commission bi mané ñitt ci ganaw commission bi la amna ñu xamni du leen gi ci caméra yi du leen sax dégg ñu wax ci micro yi ñoo yori ligéyu mag kon nak ñun ñi nga xamni xayna ñun luñu délégué ñu taxaw fi du ñuy dolu sante yalla lool di leen ñaanal letam di ñaanal dekk bi yépp yoon wétam fa tabarakallahu ba fi ñu tollu di wax yeen amaguñ ci ben ku ñu ni amnañ ci tolof tolof auto yi ma sha Allah kan mënu to wax limbi ko nu mu tollu yalna yalla eggalel ñu ci jamm buñu delu ci jamm ñun ñinga xamni neeku ñu fi ñom ñu dëkk ci dëkk bi tam yalna yalla yok seen taxaway yok leen deugar ñu yag fi di leen fekk di leen ñaanale tam ci yalla ñom ñi dess ci dëkk bi yalla buñu ñëwa Dakar ñun ñi di fi ñëw yalla bu aduna yag mukk bu ñiña nax lepp luñu man ci ñom la fi luñu juddo fi luñu magge yalla def nak ñu dem Dakar eggale fa suñu ndaw ba tollu fa fi ñu tollu kon nak duñu dole sante yalla di ñaan yalla yalla na fekente ji di yag te ñu yok man mi goor gi yalla na yalla yagale ci kanam morom mi tabarakallah ñay jere jox ma sha Allah wax bi amna solo opon na baña wax ñu jox suñu ben doyen xamni mo Yahya Thiougou di membre conseiller ci dekk bi bismillah ñu ko mal ñu tok fi may ñu ziar di ñaan yalla sa borom lepp lu ñu def ci jàngali yalla nako yalla def dafal ñu ko mo ñu jullit di sant ñi nga xamni ñoo fi tok di wax ni niko Allah di gay waxe rek ak ñeneen ñi waxe ko ñi wara wax wax nañu lepp lu ñu fi def ci ki bi yalla nako yalla defal ko mbolu mu jullit te gamu gi nga xamni ñoo ñu fi ci bismillahir rahmanir rahim yalla nako yi nga alhamdulillahi rabbil alamin ni ñew ak jamm delu ak jamm lekko jamm def ko mbolu mu jullit a di sante di ñaanatal rek ñu melni ñom Allah ji daawu ñu yag fi di santat xalé yi nga xamni li ñu wara def yeb ñoo ñu koy defal yalla defal na mbol yalla defal na ñu jamm defal ko mbolu mu jullit yalla ni yalla musal sutural lu jere len def الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا
الحمد لله. الحمد لله الذي ابتدى بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ورب الصمد الواحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه بالأميين رسولا وجعله للنبيين مقبولا. وبه وعد من ثواب المطيعين كفيلا. صلى الله عليه وعلى آله بكرة واصيلا وسلم تسليما شاملا عميما. أيها الناس أوصيكم بتقوى الله العظيم الذي ألبسكم الرياش وأصبغ عليكم المعاص. قال تعالى: وأصبغ عليكم نعمة ظاهرة وباطنة وما قابلتم سالك إلا بالمعاصي الأوالك. أتبنون ما لا تسكنون وتجمعون ما لا تأكلون وتكاثرتم أتاسرتم المقابر وتعاميتم كما تسامتم عن الإبر والسواجر. هل وعدكم الله في هذه الدار بالخلود فنسيتم اليوم المسعود. فكيف الحال إذا نسأل الديب المجتاح وما له خرا إلى الأرواح. الله عباد الله، واعلموا أنه ليس لهذا الجلد رقيق صبر على الحريق. انظروا إلى جزائكم من الشوكة ورمضة. سبحان من له ولا عليه القضاء. وأنتم أبناء سبيل فأوزنتم كل يوم برحيل. فلبوا خير سعد التقوى وسداد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صحصحنا الله وإياكم من دار البوار وأحلنا وإياكم دار القرار وحمانا وإياكم عن أتام هذه الدار. سبحانه هو الله الواحد القهار. إن أصدق ما نطق به اللسان كلام ملك الديان. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن صحصح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. بارك الله لنا ولكم في ذكر الحكيم. وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله الذي لا يوصف خيره بالكمال ولا بالجلال والجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه للعالمين ليظهر فضله وعدله سعادة من لم ينس سعادة القبلية. فكان من جملة العائشين من ربيهم المسيح صلى الله عليه وعلى إدرته طاهرة وصائبة الأنجم ساهرة. صلاة تتعقب تعقب الدهور يديم بها علينا سر ومولانا النسر. أيها الناس إياكم وتخالف واعتصموا بأبل الله وتعالف. وتخالف ما ألك من قبلكم إلى به وبه يعدنا الدهر بالنابه. وفي الحديث: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تحابوا. قال تعالى: واعتصموا بأبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا بغير سالك بدين تحققوا. وسبل العافية اليوم لا تسلكوا إلا بالمقال ولا يسال يكسبنا لسان الحال. فما لنا إلا عيون ناصرة لا تبصر وقلوب قاسية لا تفكر. فما أسد سمام الأذان لأن رأينا قد خلقت عند الشيطان. فتخذوا عدوا كما قال جل وعلا علوا. نجانا الله وإياكم من كيده وأمنا وسائر المسلمين بخير. ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين ومن اهتدى بأديهم إلى يوم الدين.
اللهم أم بصلاه وتوفيق رعايا المسلمين ورعاتهم وأمراءهم وولاتهم وحكامهم وقلاتهم وعلماءهم وهداتهم وكثر أنصارهم وارحم أوسطهم وأهل منارهم وأمن سبلهم وأرخص أسعارهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعن الصفا من صلى عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنير في القيامة وجه من أصنع عليه. بارك الله لنا ولكم بذكر في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين يغفر الله لنا ولكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. بوكي جولي ني نيو نيو دي لان زياره نيان يالا مي جاماتي جام لا ني بولي جام ني لان دي واخ بسم الله ñu ñu yalla bolé sam
ngeen ñewé ak jamm fekk na fi ak jamm yalla ñu yalla bolé jamm joju bakane ku nekk delu fu mu joggé won ñen bayeno jamm yalla yalla yokku ñu zahiran wa batinan a gamu nak mom ngay woné ni bëgg na ñen delu muhammad lolay tektalé ci sa dañ may la jangaloon nañu nañuy bëggé muhammad té wax na né tam lan moy gamu yana bu nu gisé wa mawlidu bi israfun wa khairun fa fi tahsin in jaw sujuni magal gudi judi muhammad yiwul ak tedangala waye tam wax nañu ni ala ashimu laylan wiladati hisban isbatan isalam yakul nahwal arami mududu neena mom sid laj malik magal len gudi jent yalla muhammad ngir tiyaba fak bu lo xani bo legen na len jeri muhammad ni wala man ahabani kana ma fi al janna kuma bëgg ma gëw bal janna nañu mengale gamu gi ak sunna bañ nga def choono kesse sunna ak choono bokkuñu ku tanku wul ci sunna rek tanku ci choono kon nak nañu def lo xamni ci lay jariñu lepp luy mbosor wala mu neeru ko no sore ko na yalla samanu yalla baaxal sunu biir baaxal sunu biti ñaan bal ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.